li ñu diggaale woon ak askan wi est-ce que ñu ngi ci waaw ñu ngi ci lan mooy li ñu jànkoonteel ci ay difficulté nag wala ay obstacle parce que faw ñu identifier obstacle bu ci njëkk mooy résistance au système bi mbokk yi ba may wax waxu système waxantuuma woon te dañu yàgg wax ni système bi lu doy waar la nga gis ci système bi mooy li gën a néew ci système bi la ca suuf a gën a garaaw te moo gën a yaatu système dafa mel ni iceberg mooy genre glace yooyu nga xam ne boo nee ci géej seen benn cat ci kaw nga foog ni loolu kese la waaye boo jegesee boo matul sa gaal yàqu ndax li ci suuf kenn xam nu mu toll système bi noonu la mel bokk na ci erreur yi nit ñi def mooy jàpp ni jox nañu réew mi rek mooy système ba jeex na déedéet système ba ka jiite woon réew mi moom lenn rek la bopp système bi la te système yi dañu am benn force mooy force de recyclage nguur gu ñëw ñu gunge la ba nga dem ñu xaar kay ñëw ñu fexewaat ba laxasu ci moom te duñ ko jëmale fu bokk ak fi mu joxoñoon waaye dañ koy delloo si ñoom ci seeni pratique mooy essayer la gëmloo ni nguur dafa am ay réalité yaa ngi doon wax ni nguur amul réalité yow mi ñu fal yaay jox nguur gi réalité am nguur amul réalité nguur c'est une entité abstraite kan mooy nguur kan moo mën a dox ba jàpp nguur na nguur a ngi nii moo tax ñu màndargal ko ay institution nguur yaa koy jox contenu du moom moo lay conditionné ci lu laaj nag courage ak constance parce que système bi day résister système bi ay hauts fonctionnaires la système bi ay magistrats la